Salaamaaleykum mbokku internet yi nga xamantene bi yéen ay seetaan seen bi di Dogo TV. Dogo TV sunu moomeel mbokk yi combat bi nga xamantene bi moo doxoon ci diggante ki nga xamantene bi mooy Modou Lo ak Ama Balde. Mën na ko combat boo xamantene bi mu ngi waroon am di dimanche le 13 ci weeru mars. Kon mbokk yi am ab blessure boo xamantene bii nii muy ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo mukk amee woon. Léegi combat boobu nag liñ ñu ko laay inko léegi daal régulariser nañ affaire yi mais combat bi mi ngi ñu ngi xool ndax combat bi dina am ci jeudi le 26 mai ñi ay gars yi ñu ngi siy waxtaan di xool ndax combat bi dina am bi dox ci diggante ki nga xamante ne bii mbokk mooy Modou Lo ak Ama Balde. Combat bi nag bëri na woon na ay critiques bëri woon na waa kaw Ama Balde nee nañ waa Modou Lo dafa daw waaye nag waaw ki nga xamante ne bii ñoo fare ci ki nga xamante ne bii mooy kaw Modou Lo ni woon Modou Lo amul leen lu muy dawal Ama Balde. Kon mbokk yi combat bi nga xamante ne bii mooy liñ ñu ko laaj inko tëgg na ko mu yàq mu waroon amee dimanche le 13 mars. Kon daal ñu ngi koy bëgg xool ndax dina am ci jeudi le 26 mai.